képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di wax ne rek li ñuy defar nii benn technique la boo xam ne tàngooru métti yi képp koo xam ne yàlla dogal na mënu am clim ca mën a am ventilateur yi taxaw yoon wi ñu lay woon boo ko defee incha allah taala dana mën a am njëriñ lool ci tàngoor yi ab climatiseur la daal boo xam ne moom glace lañ koy defaree bu ñu toppee rek ñu expliquer leen ni ñu demee incha allah gis ngeen li ngeen jàkkaarloo nii ab bidon la bidon 1 litre yi ngeen xam rek moom la gaz baa ngi nii dama koo jël paaka bi jël bidon bi bënn ko bënn wet yëpp fu nekk waaye fii des ci suuf gi nag li dale fii ba ci suuf nag gis leen ma bënn ko kubéer gi it dafay des kubéer gi it dafay des danaa leen woon loolu li muy jariñ incha allah taala waaw. waaw tàmbali noonu. gis nga kon butéel bi rek da nga koy bën yu bari bën yoo xam ne day jege te nekk bën yu sew yoo xam ne galaas gi du ci jaar maanaam bën lay doon yu sew yoo xam ne galaas gi du ci jaar waaye dina mën a inspiré ngelaw li mu jaar mu sedd moom la bën daal di koy takk fii ginnaaw ventilateur bi takk ko ginnaaw ventilateur bi takk bii ci koy bootal bouteille yi ngeen defar ci ñu koy bootal nga jël bouteille bi day juutu kii da nga koy sànni day juutu kii da nga koy sànni nga jël ko lu ko takk nii di ko sol ko ci kii waaw bi dafa mokk waaye wër woon a mokk nii dëbb bee mokk waaye dañ ko waroon a dëbb yam rek toj yooyu ko def toj dañuy toj galaas rek boobaa jar ñu koy dëbb benn bu la jël jël ñaari bu maa ngi leen def kon wàndloo gaa ngi nii wàndloo gi nag li leen ko wax rek sama yaay laa ko doon defal gis ngeen bouteille yi nii ñaari bouteille yëpp ñu ngi nii ci ginnaaw man nga ñaari bouteille yëpp ñu ngi nii ci ginnaaw kubéer gii nag ndox mi day siit ndox mi gis nga ko nii gis nga ndox mi day siit bu ko defee saa bu dajaloo fii balaa àgg ci bën yi rek da ngay dindi kubéer gi daal di sotti ndox mi ci apport moom noonu ko defee ba defee kon soxna si tubaarkàlla ñu ngi féex mbaa ñu ngi féex alhamdulilah ok sant nañu baax a baax alhamdulilah jërëjëf alhamdulilah kon mi ngi noonu rek ku ñëwut kilim yaa ne kilim baaxut ci mag waaye lii moom mën naa féex ca du àgg ci degere lor kenn incha allah yàlla na yàlla boole defal tawfeex bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah Mbacke Kadior TV 300 000 abonnés mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.